salaam wa rahmatullah jërëjëf si Maxtaar laaj ñu laaj bu am solo xadis boo xam ne laa yuldaxul muminu min juxrin marratayni am ñu naan al muminu laa yuldaxu min juxrin marratayni maanaam jullit jiit du ko fett ci pax ñaari yoon wala jaan du ko matt ci pax ñaari yoon xadis bi maanaam mooy dafay soññee ci moytu sàggan sa bopp bay teg sa bopp ay lor wala juumaat arab dana lislaam dañ fa al ula laka wa thaniyatu alayk comme ci xool jigéen joo xam ne te kooku daf la xaram xool bu njëkk bi neen yaa ko moom dara ñëw ci waaye bu ñaaree rek bàkkaar fekk la ca kon day mel ne takraarul xata moom lislaam gërëmu ko lool day bëgg nit ki nekk ala tayaqudin wa tabassurin nekk ci yeewute gu mat sëkk ba lu ko lor bu ëllëgee loolu du ko loraat loolu xadis judi ci laa yuldaxul mu'min min juhrin marratayni xadis bi nag am na waxtu nuzuul comme noo ngi jàgge ci xasawaat bi ñuy leeral ci abul abdallah bëgg wax wa billati alayhi qablu ashfaqa nabiyuna summa artaja an yutlaqa saniyatan an kana za banati wa abu abzata zulhanati abu abza ci yéefar yi la bokkoon ñu jàppoon ko ci xare Badar muy ñeewantul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yërëmtalu naan ak njaboot bu jigéen laa am ñoom rek fa ne bu ma faatoo fii nangam ak nangam damaa ñàkk umur ba mën a jot sama bopp mi ngi noonu daal jéggal ma rek nangam ak nangam ba une saa ñeewantu ko lool yërëm ko lool daal di digle ne nañ ko bàyyi ñee dañ ko bàyyi ci la juñ ko jot taw xam ne noonu immaata munu maanaam ma fi daa dañ la bokkun jàpp rek dañ lay laaj ak njot da ngay wut nangam joxe ko ñu bàyyi la wala boo amul alal te mën a bind ñu boole ak ay xale ci waa Madina nga jàngal leen bind moom mii nag mu lay ñeewantalu yërëmtalu bañ bàyyi ko fekk ab change la waykanam boo xam ne ba mu nekkee Màkka yonent bi nekk Madina daf ko daan ŋàññi rek di way di saddu yonent bi ay bayit yu doy waar yu naqaree dégg daan kañ yéefar yeeg di leen encourage ci lañ ne donc sonal ñu sansam waaye nag bi ko jàppee rek mu waxante ak yonent bi di ñeewantul di yërëmtalu nañ ma baal nañ ma jéggal damaa doon ko ñàkk damaa def nangam ba yonent sansam bàyyi ko bi ñu ko bàyyi nañu kóllante moom ci ne ko kon nag dana teew làmmiñam bàyyi ŋaañ ñi yonent sansam mu dellu Màkka ba àgg rek mel ne daa gën a tulli gën a daas aw làmmiñam di gën a ŋaañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek naan xadaxtu muhammadan dama ko mbarak fexe naa ba mu bàyyi ma dama ko mbarak fexe naa ko mu bàyyi ma dama ko mbarak fexe naa ko mu bàyyi ma toppoo yooyu rek yàlla def nag bi nàggee ci xasatu xamraawul asad ginnaaw xasatu Uhud ci tuuti dafa ni néew mu génnoo ànd ak yéefar ya ba ñàggee xamraawul asad nag mu tëdd nelaw nit ñi dem ba ko fa far julli ñu fekk ko fa jàppati ko lii nag xaw naa doon firnde tuuti ci laabir googu suñu yàqu ba doon laaj ci nit ki nelaw bu bët set nelaw yu ëpp dafay xañ a barke boo xam sama ay nelawam tuskarel na ko ànd naa ko mbooloo di xeexi tëdd di nelaw bañ ba ko fa far dem fàtte ko fa far julli ñu fekk ñi leen doon topp dab leen fekk ko fa bañ ko jàppee nag ku naan Aasi ibnu Saabit moo ko jàpp bi mu ko jàppee daal ko indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee daan ne yonent sallallahu alayhi wasallam yaa rasulallah mel ne ku gëm ne yonent la aqilni wamnun alayya wa daxni li banaati wa a'iduka alla a'uda waay teg maa jéggal rek te bàyyi ma sama njaboot gu jigéen nag may xaar de maa ngi sàkkonte yow kóllëre ci ne bu ma àggee dutuma defaat la ma defoon de yéen ci la ko wax ji ne ko al mu'minu laa yuldaxu min juhrin marratayni ne ko jullit jaan ko mat ci bax ñaa mooy deesi ko war daal loolu jublu billati alayhi qablu ashfaqa nabiyuna summa artaja an yutlaqa saniyatan an kana za banati la may lay taw man borom doom yu jigéen laa dama am ay njaboot yu jigéen amuñ ay pexe bu ma dee fii fu mu jëm ñoom nangam ak nangam ba yonti baal ko ci mu jëkk yow ñaa mu jàppan noonu la demee yéndu déedéet al mu'minu laa yuldaxu min juhrin marratayni riwaay bi mooy innal mu'mina laa yuldaxu min juhrin marratayni daal di joxe ndigal Zubayr ibn al-Awwam moo ko faat am ñu wax ne Aasim ibn Saabit moomu moo ko faat aaya wàcc na ci moom dëggal yi ñu waxtu mooy wa in yuridu xiyaanataka faqad xaanu llaaha min qablu fa amkana minhum bu fekkee dañ laa bëgg a warit waroon nañ yàlla bu yàgg waaye yàlla def mën a jàpp na leen waxin la kon xadis boobu loolu ko tax a jóg li nga ci soxla ci yaatal na boo déggee sawum si da nga xam ko li mu bëgg a wax mooy ab jullit daal du sàggan bay waru ñaari yoon jullit dafay def li ñuy wax xudu xisrakum loolu nag mën naa tekk lu baree ci abwaabu fiq yi yoo xam ne ñu xamul dëgg
dañ koy faral di weddi wala yu mel noonu comme ñu leen ci fan yi ñu jàpp mooy al ayaamu kulluhu lillah fan yu gaaf amut al ayaam kulluhu lillah wala kulluha lillah fan yu gaaf amul waaye nag sañ nga moytu ne jar bu nañ ne nit def na sàngam fekk ko ca nga moytu ndax almuy laa yu dox mi ci marata yi ma nga teg xaalis boobu waaw ngay doo gëm ne dara daa mën a jeexital ci dara lu dul yàlla wa wajaba al imaanu an al asara li rabbina wala yakunu lil wara waaw wa wajaba al imaanu an al asara li rabbina wala yakunu lil wara suñ wax na ci xam ne jaam li mu war a gëm mooy jeexital yàlla rek ko man mbindeef mënu ko kon ab fan mënta gaaf ba di la lor waaye sañ nga nag ne man day takk naa ne saa yu ma tukkee bisu dimanche bu ma demee ba ca barab sangam saa oto dana paan ëllëg ma ne naa ngi see tukkee altine loolu kenn du la ko tere foo ko teg nga ne al mu'min laa yudxalu min juhri marratayni loolu tekki mu ne da ngaa gaaflu bisu dimanche wane ne daam déedéet ñeneen nag ci tukkee muy baax waaye yow ginnaaw am nga ca jafe-jafe bu ëllëgee sañ nga ko moytu loolu lislaam du la ko tere waaye ànd na nga gëm ne nag yàlla rek am njëriñ altine ja nga dàkk mën naa yées ci yow dimanche ja mën nga caa jaay yàlla soppi jamono mu daal di gën loolu ba tey mën naa nekk waaye daa al mu'minu laa yudxalu min juhri marratayni li muy jàngal ab jullit mooy jullit lépp lu def loru ca sañ ne bu ëllëgee mu teggi loolu ngir la doon ko caa fekkaat wallahu taala alam bisawab